Abdoulaye. bàyyi nabi la ñu la tudd. oh là là. waaw dama bëgg nga laal ko ci nabi Moustapha. may ma rek. Abdoulaye. bàyyi nabi la ñu la tudd man ñu tuddee ma Seydina Muhammad. xam nga man mën naa la way si ndey wala ma way la si bàyyi. mais li nga gën a bëgg si laa lay wax. muy Cheikh Al Khadim. Cheikh Al Khadim. Xayral Xadim Baay Baarak bas maami doonoo ak Seex. waa déggal loolu. Ablaye Dieye Xaas. Ablaye Diop Xaas. moo gën si ñaani. ñu ne la Ablaye Diop Xaas. Xaas ñaanu Xaas moo gën si ñaani. rijaatul busra rijaalu naari duxulu mooy dugg. minal jannati mooy ajjana maa labraari borom Tuuba. taalibeem yépp àjjana la ñu jëm mooy borom wala si fawqa siwa minal baraaya bil huda ata badakal musama fi atikal muazami wa fi jinaani wasiqo wa fi wujud wal kiyof wa fi rimaayi wasiyo xalaqa kulli sanami xaadal huda tal naim bi xaari la sigrarakim بربي الباخ الخديم سبحان من لم ينمي سلي وسلم سرمدا دوم مام جارا جارا وي موي سي الخديم كوي جوليت وي موي سي الخديم كوي جوليت اكودول جوليت سيرين توبا سيرين لا بولا نيهي سيرين توبا سيرين لا بولا نيهولك Serigne Touba sa Serigne la ku weddi jàngal li illaa fi xoreysi li illaa fi wolof ya ña nga Touba xoreysi naar yaa nga Touba li illaa fi séeréeri Touba relate Touba bi Touba sitaayi soose Touba wasey fi pëli Touba fal yaabu doo tukulóor Touba rabbaasa lawbe Touba bayti bambara Touba la si njaago Touba atamahum joola Touba min doyum saraxule Touba wa amanahum ñoominka Touba min xawfin xaaton Touba sortu bi sax sinwaa yaaga Touba waaye Ablaye Diop lima lam si woon si Serigne Touba si ay taalibe danaa ko wax si yow si ñi nga xam ne yaa leen di teral li ilaaf yaa ngi teral olof muy man benn xore si ngay teral naar li ilaaf yi ngay teral séeréer relate ngay jox tubaab si taay ngay jox soose wasey fi ngay jox pël fal yaabu doo nga jox tukulóor Ablaye Diop Xaas rabbaata nga jox lawbe bayti nga jox bambara lasi nga jox njaago ataamoom nga jox joolaa min jigéen nga jox saraxule wa amanaw nga jox ñoomink min xaw fi nga jox xaatam torot bi sax yaa ngi jox sin waay Ablaye Diop Xaas ngay tudda Abdoulaye ngay tudda Abdoulaye Abdoulaye muy baayu nabi ñu tudde ma Seydina Muhammad muy borom te yeman bihi wa an tabaruka bismi wala taadu fi shay'in tariqata rasmi faqad qasama al mawla law khayra khasmi taraqa ila sabi tibaax bi jismi faqad xasarata am laa ko wata jàllati ñu ne taraqa yu ni yéeg na ñu ne fu mu jëm yàllaa ko ni ko kaay nga gane ma danaa yebal Jibril muy indi aj mooy aju màkk yàlla ni Muhammad dinaa yebal Jibril muy indi koor mooy woor gi ñuy woor yàlla ni Muhammad dinaa yebal Jibril muy indi jiyaar mooy xare Badar moo tax Muhammad Rasulullah xeex Badar ba lislaam taxaw ba muy dem alburaax la war Jibril la nekkoon sa mbaggu ndey joor Seydina Muhammad Mikaayil sa mbaggu càmmooy ba ñooy motaar yàlla yoon ni suut ñu fëgg benneelu asamaan ñu ne koo kan la mu ne mën a Jibril ñu ne ko koo àndal sériir mi foor na yaa ngi baaja asamaan yi mu ne ki ma àndal ko ànd ak moom nga baaja asamaan ki ma àndal mooy Seydil Muqarrabin mooy Seydina Muhammad Rasulullah ñu ne iskey ni kàccil ubbi maam Adama ko teeru ak i malaakaam ñu teeru ko ñu sigal ko rëkkal ko ji ñi nga asamaan nabi sant leen gërëm leen ñu ne taraqa borom raw du baa leen gën taraqa yu leen yëg na xilaas saabu Alaaji Maalik sa maam ma ngay lim juróom-ñaari yonente wa aadamil marra Eesa Yusufin wa Xanooxi suma Aaroona Muusa wala bu rahimi
ma ngay lim juróom-ñaari yonente wa aadamil marra Isa Yusufin wa Xanooxin suma Aarona Musa wala bu Rahimi maam Ibrahima nekk juróom-ñaari sa Muhammad Rasulullah dem ba juróom-ñaari asamaan yàlla jox ko julli muy juróom fukki julli Muhammad di wàññilu yàlla di wàññi Muhammad di wàññilu yàlla di wàññi bu mu des juróomi julli yooyu juróomi seen tariixa Seex Naama Tijaan waaye nag danaa la waxal tey Ablaye Diop Xaas borom xaas mooy ñaan gi gën a baax si ñaan yi taalibe maam Cheikh Anta doomu maam Anta taalibe maam Cheikh Anta maam Anta borom gaawaan am na way bu ñuy way naan Serigne Touba ñu naan bato bay daw der ba topp ma ni leen déedéet deru Serigne Touba du daw di topp seen tubaab deru tubaab bi kay deru Serigne Touba doon daw 3 ans à l'heure tubaab bi bëgg a jébalu bato ba topp si Serigne Touba di daw juróom 3 ans à l'heure waaye Serigne Touba ku nekk xam nañ du daw di topp si ginnaaw tubaab ndax lu tax tubaab bi doon daw topp ko bi Serigne Touba wàccee sa géej gi këpp a jébi si ndox mi bu siggee tubaab bi seen suufa géej c'est le tubaab bi tiig bëgg a jébalu moo tax ma ne la réelatu tubaab baa ngay jébalu xore si naare di laa fi séerée réelatu tubaab ci laayi soos ba tey fi pël ba yàgg lu tugul rabaasa law bay ci bambal ñaanal nu waaw li la jox noonu jëlal ci la woowee maam Cheikh Anta Mbacké bo pele bala fond les lions arrosis Xaas les danses de la C les danses de la Ouya yooyu municipalité numéro sa danse de Sala mu ne pese tout Fokora Xaas rassemblé jàpp nga sa yoon di dem ñu def ko ndànk gën moo gën yow yàqoo dara ci réew mi ndax lu nit gaaw taar mu taar ropp lan du tax mu jàpp ci Serigne Abdoulaye Diop borom Xaas nee naa la kon ñu def ko ndànk xam ne moo gën cay waa li ngeerooy wee ñaan ngay ndeysaan wee naa yo ma rokk ma waj ma bab ma rokk ma waj ma sa jungo ma rokk ma wajataam wolof Njaay neena bokk digu tool taxul yam dàgg nga ne la nga sa néegu yaay bokk jëna ndey neeñu taxul doom yi niroo jëkkante soo bu génn ni seet naa taxul ca ngaay neex ngelaw fajul wanen dafa ko yokk coow Ablaye Diop Xaas wolof Njaay neena bokk jëna ndey neeñu taxul doom yi niroo jëkkante soo bu génn ni seet naa taxul ca ngaay neex ngelaw fajul wanen dafa ko yokk coow Ablaye Diop Xaas wolof Njaay neena jëkkante woo kenn yaa def yàlla gis yàlla si boppam moo lay jox coow li yow Ablaye Diop ma jàllaati la jor ku di jor ndoo far fatim ngay coro ma samba yaa si gis jàpp kottu samba ngay ban jee ci jogu maay saa xewrum Kajoor jëm ci benn rab jaalo mañ ko do jaloor ndaa sab maama desa njiloor njaay wayo Xaas ko gis gaynde yendoo daw boobu ba léegi taxul nga daw benn yoon sama sëriñ xanaa yëguloo ni baay yaay dafa bëgg doomam ba tax na bu koy nampal da koy xool ki la sukk jur mënu la ko fay ki la nampal yaay booy mënu la ko fay xanaa xamuloo ni Tiwaawan lay jóge wax dëgg yàlla diggante Tayba Njaay sama cosaan xanaa yëguloo ni Xaas Sëñ Tuuba ñëw na Tayba Njaay xanaa xamuloo ni Xaas Cheikh Ibrahima Fall ñëw na Tayba Njaay xanaa yëguloo ni Xaas Maam Alaaji Maalik ñëw na Tayba Njaay xanaa yëguloo ni Xaas Baay Laay ñëw na Tayba Njaay Ablaye Diop Xaas ñi la xamul ba ñëw na Tayba Njaay xanaa yëguloo ni Xaas Baay Laay ñëw na Tayba Njaay Ablaye Diop Xaas
ñi la xamul bëgg la moo gën a bari ñi la xam li la yàlla defal jaam bu ko xam noppalu xanaa ko soxor Ablaye Diop Xaas yàlla la may ca ki yàlla may mënul ñàkk ñu waxal la yu bon xanaa yëguloon saytaane fu baax lay bëgg a dugal loxoom Xaas sànq dama laa dégg billaahi sama yaram doon daw nga naan ñi ma tooñ jéggal naa leen xanaa yëgulooni ka nga gëm muy maam Cheikh Anta daan jéggale di jëllale Xaasee yow xaw ma fu la ndaanaan di jaar sama waaji rafet nga jikko bëri nga jom lool xam nga ki nga doon askan wi nga bokk yow yaay seen bi déew boobu ba léegi boo yoroon lu doxul gerte ba dangay gétti ginnaaw Xaas am na ay sëriñ yu ñëw boobu ba léegi kenn déggatu leen ngir yow ay Xaas li nga yor dafa dëggu xaaral ma ñaan nga door a yeggale man bu may way ba di bëgg ñibbi damay ñaanal sama doom sama baay su ma ñaanalee sama doom door a dem bu may way dil wax amin salaali Muhammad walaali Muhammad amin min jàkk faama aya wala kenn jànn ñu jësi suuf bu la kenn laf nañu laf seen bopp sira kaas subaana mës biri biri rajit allahuma ji fi jaafa jëpp jéyee ma leen ñoom tàppa taras nga tay leen ñoom gimiñu doomu aadama njaay lu jigéen su ko jur ku luum sun mun bud mun bët ak gimiñu magaraw cat su booxun xuddoosun laaw la walaa xawata cat lekk mu xorom say dëkkaale yi bon yal na leen yàlla jàpp ba ñu fàtte leen xëy saw diri saw xëy saw mënul sekk xëy saw dara auzu billahi mina seytaani rajim laaw la walaa xawat illa billahi aliyil asim di wax bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahimi maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim sirata lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala dalin di waxal salaamun qawlan min rabbir rahimin benn salaamun qawlan min rabbir rahimin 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 muy juróom ñaar yoon yal na la yàlla na fal ca amiin ak borom juróom waay masha Allah dégg na lii nag takk ko takk ko déedéet jërë man du ma joxe di jërë ay non non taxmimil masaya yaa woy maanaayla taxmimil masaya doomay di nangu di xamul loolu sama baay bi xam naa loolu ay mbégte bul jooy xaaral ma jooy jooyu mbégte bul jooy baay bal ma jooy jooyu mbégte bul jooy baay aduna nan siyaare ay ca nu dem bu ndigge Tiwaawan dëkku leer la aata ko wax kaay ñu dem Tiwaawan baatu diine woote na fa lampi diine takk na fa yoonu diine talli na fa nan leen jofi Tiwaawan niiru mbaax gi taw na ko fa géeju leer gi baaw na ko fa gaalu sunna kotte na wax ba kay Tiwaawan la boo gëmul teewel siyaar général daa gis mbooloo mu la waar doon nay Maodo yi ko ko yor mooy sagu biir Tiwaawan aalim yaa ngi ñëpp ko jiim ndëndi diine seeni galan seen desul ko ñu rek naan ñooy mburum Tiwaawan Maodo see nga feeru fa ñoom xalifa nga feeru fa ñoom waaye ay bon maree ba naani ca mbay doo tooga Tiwaawan gor si ñëpp xëy neewa dañu koy taamu xëñ ci si moom Seydi Mbay si mooy roy waaye doonay aat Tiwaawan mbay si daagu kenn yënguwul samp mbay si kenn filul mari yaa nga naan dawal bu ko laal mooy mburum Tiwaawan yal na yàlla yokk sa leen yal na buur saxal fi sa ci barke Maodo si mi defar fondement Tiwaawan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala deel suur naa nag laay jënd rek wër na yàlla dimbali ma jox nga ma loo xam ne nag laay jënd rek alaay jëpp xaalis yal na la yàlla sàmm ndeysaan amiin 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 non bul jooy bàyyi dinaa ko seere dinaa ko seere xaar ma jéem ko seere ba xam parce que ci la woowe maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam mu ni ko ana Sëriñ Bamba xanaa yëguloo ni Bamba jenn waayi nga bi mu taxawee Ndakaaru
yëguloon Masamba Ablaye Diop xaas li la yàlla defal xanaa yëguloon Sénégal moment bii sa moment la li la yàlla defal wax dëgg yàlla képp kuy jullit bëgg na ko xaas tiitar woo ko benn yoon ndam li la yàlla defal képp kuy jullit dalaa war a ñaanal Ablaye Diop xaas xanaa xamuloon ba jeej nelaw sa yaay jug na ca fajar rawatina ki nga gën a bëgg def ko ci sa biir xol muy borom Daaru Salaam borom dërëm borom Maam Cheikh Anta Mbacke xanaa yëguloo ni ñamu xuufoon def leen ko mi doomam la yàlla defal li mu ko defal yëguloo ni xaasee oh ay sama sëriñ bale sa biir sëñ Mbacke Maram sëriñu Maam Cerno Ndaama la ca Daaru sëriñ Tuubaa nga gëm ak waa këram man de bëgg naa la coof sëriñ bale sa biir sëñ Mbacke Maram sëriñu Maam Cerno Ndaama la ca Daaru sëriñ Tuubaa nga gëm ak waa këram man de bëgg naa la cofeel gi yàlla def sama diggante gi yow lii rek doy na ni saan sëriñ Abdou li ko yàlla defal maamoo ku ñëw fii dina xam ni yaay mbokkum Sénégal Baye Niass Serigne Cheikh bu Moussa na génn ren balaa génnaat di déwén dama lay ñaanal balaa ñaaw yow tawa ñaanul dafay ñaaw ñaanal balaa ñaaw ñaanal balaa ñaaw ñaanal dafay ñaaw ñaanal balaa ñaaw ñaanal balaa ñaaw yow tawa ñaanul dafay ñaaw ñaanal balaa ñaaw waaw ñaanal balaa ñaaw wa descendez na piste trouve ko la frappe le plafond mi def lu baax sax boobu lii xew waxal sa yaay ba mi def lu baax sax boobu lii xew e xaas ba yaay ba mi def lu baax sax boobu li xewul xoolal ey def lu baax sax boobu lii xew ey xoolal xaas naa la wax ci li ma fekkee say at li ma fekkee foo wàlli da ngay daan teeral nga buur teeral baadoo la teeral ay maas teeral nga buur teeral baadoo la ey xoolal xaas mi may woyal foo ko fekk moom day kontaan day reetaan xol ba daa rafet e xaas daa yoween ko re sax way la maa ko mën lii nag ma def loolu agale sool gaa ngi ñëw wax ne leen doomi garmi la Ablaye Diop xaas doomi garmi nga ey xaas na la waxal yi ñaar soo ko déggee ku ko wax maa la ko waxal am boo judd am boo taar am boo jaaraay maye xoolal na la wax ci lu ma fekkee say at lim ci li ma fekkee foo wàlli dangay daan teeral nga buur teeral baadoo la teeral nga say ma teeral nga buur teeral baadoo la ne leen doomi garmi la xaas surtout ni nga juddoo ak ni nga màggee defe ni nga defe sa yaay ba muy def lu baax sax boobu li xewul xaas doo ñoom te du yow du yàgg ba ngay ñoom ni la mel taxut a dem jàkka taxut di kaaji waar ey sooy def de doo ba nu xam ni yawa doo ca doo gis na fekk du yow waaye mana doo gis na fekk yawa xaas su ma ko waxee yawa barki borom Touba ba may dugg studio rajo Pape Mouhamed Niang li woy sëñ Bamba Mouhamed Niang yëkkati ñeenti junni teral ma tudd la mu ne ma yaa ngi woy ku baax ku ma xam ma ne ko man xaw ma ko barki Seexul Xadim waaye daf maa neex damaa toog tere ñu invité Gana nga def ci sëñ Bamba loo xamante ni maanaam sa dëggu ak sa taalibe ak bëgg li ngay def te triché woo kii jëf ak kii wax mënunoo bokk yow da ngay jëf te son bi nga ko woy nag après ngay xam. li ma la woy nii barki Cheikhul Khadim bëgg lu ma nettali moo tax ma lay wër ndax émission bu ma toog nii lu ma xaar xaw ma lu ma wax te damaa bëgg nettali. di nga nettali xam nga mënuma ñëw nag woy mënuma laa woy te du ma nettali. per nga ni lan. ma ne nag tey fu ma jaar ñëw fi seet si la. waaw léegi doon laa ñëw gaare. léegi ñëwal per. lii mu la jox nii day pipe rek. mais Ben demal fi nga nekkoon Ben. day